ayca jërë ngeen jëf ami internet actu people ñu ngi leen baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di wax rek ne yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla na jàmm yàgg di sant bu baax nag di nuyu sama sëriñ sama yaay booy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di nuyu suñu waajuru tedd nga xamante ni moom it dafa làqu génn àdduna di ñaan yàlla yërëm ko jigal ko xare ko àjjana firdawsi di jaay Seydina Mohamed tey nag comme niñ ko daan defee rek ku waxtaanu làmb avant pendant et après combat bu mag jàll démb bés bu mag Ama Baldé Franc ñu seetiwaat coach Mbaye Zoss ginnaaw bu mu ci waxee wax ji nga xamante ne bii tasaaroo woon yéen ñëpp ngeen seetaan ko ci réseau bi tey ñu war a ñëwaat nag mu décortiquer ñu combat bi Ama nan la def ba ñàkk combat bi Franc lan moo ko may ndam lan la Ama waroon a def te defu ko coach Mbaye dañuy dugg directement ci waxtaan rek ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ñu del si dugg ci waxtaan rek. waaw comme niñ ko daan waxee rek di nuyuwaat ñëpp di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyuwaat kilifa diine ak kilifa aada di ñaanal suma yaay ak suma papa yàlla na seen jàmm yàgg yàlla na ñu gudd fan yool ànd ak wér ak wérle comme niñ ko doon doyee rek di nuyu gaa yëpp di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg waaw coach Mbaye comme niñ ko xamee rek bés bu mag jàll démb diggante Ama Baldé ak Franc muy bés boo xamante ne bii àdduna wërngal këpp ñu ngi ko doon xaar le 16 alburax ñu leen ci àndaloon Franc kenn ci ak victoire ci digganteem ak Ama Baldé ñu bëree bëri nag di critiquer Ama Baldé d'abord bala ñoo dugg ci loolu forme ñaari mbëri état physique ki nga xamante ni moom mooy Franc ak Ama Baldé nan nga ko gisee démb. waaw comme niñ koy waxee saa su ne rek Franc moom macha allah. gisaguñ ko ci best forme comme ni ma koy faral di waxee suñu borom dogal na nekkagul leader boo xam ne dégg nañ ci moom ay blessure wala affaire yooyu noonu te heure bu ñëwee ci làmb di nga gis ne mu ngi ci état Ama nag bi ñu gis démb par rapport ak Ama bi nga xam ne génn na ci combat Modou Lo ak Gris Bordeaux Ama gis nañ ne mu ngi ñëw état mu ngi koy jël si waat liñ koy wax rek mooy tànk bi mu teg bu mu ko teggi na gën a yokk liggéey bi parce que mi ngi jëlaat li nga xam ne moom la amoon waaw parce que état bi mu indi démb vraiment moo gën yi mu indi ci ñaari combat yi jàll waaw ki nga xam ne moom mooy Franc état de forme moom noo ko gisee waaw Franc moom macha allah état de forme moom comme li ñuy wax rek doon na benn lutteur boo xam ne combat mi ñu gisagum yëpp day ñëw nekk ci bon état xam nga mu ngi wane ne daal mu ngi liggéey te fi mu ko jàpp foofu la parce que c'est le travail paye waaw ñu dugg ci combat bi Ama Baldé bëri ak Franc daan Ama ñu bëri di critiquer Ama nu mu bëree ñu bëri sax ci Pikine naan Ama parewul yow loolu noo ko jàngatee waaw xam nga làmb moom presque heure boo daanoo xam nga da ngay dégg lu ne heure boo daanoo da ngay dégg lu ne di nga dégg parewul deful nii mais nag làmb noonu la baaxoo quoi avant tout dañuy féliciter ki nga xam ne moom mooy Franc ci ndamam lu rëy li mu am di encourager ki nga xam ne mooy Ama Baldé Ama nag dañ koy encourager te Ama képp ku nekk ci làmb da nga ko war a gën a encourager xam nga ñaanal ko jàmmam parce que Ama dafa am benn grandeur mooy bi njëkk mooy bu ko neexoon mu ne du ma bëre ak Franc mais defu ko dafa ñëw ne moom moo choisir bëre ak Franc xam ne làmb la dañ leen di fay après mu jeex ñu jàll ci leneen làmb nag il faut que ñu xam ne ñaarey dugg benn ay génn da ngay daan wala ñu daan la wala ngeen mat suñu waaw te démb gis nañ ni mu def stade bi ànd na ak ay mbokam dem na fi mu yaakaar ne bu fa demee am ndam ñëw na suñu borom Franc la àndal day gëm yàlla rek dellu ci liggéeyam gën a yokk ay entraînement am ñu féliciter Franc parce que làmb noonu la daan na fi ku ne bu fàttaliku guddi tàkkusaan bi mu fiy daan Tapha Tine fàttaliku tàkkusaan bi mu fiy daan Malick Niang waaw ñu xam ne làmb moo ni mel da ngay reer jàmbur tey suba ñu këpp sa reer parce que làmb ku bañ a daanu doo bëri képp nag koo dégg mu ne la bëri naa ba bàyyi kenn daanu ma boo ko ñemee ne ko yàggoo ci làmb ku fi yàgg dégg massa jël waaw dégg naa dëgg mais Ama yéen erreur la def démb ci combat mook Ama ci mook Franc waaw man li nga xam ne mooy jàng naa ko comme erreur bi mu def mooy bi njëkk mooy ndox du bàyyi yoonam
chaque jour dama koy faral di wax dama naan làmb li nga maanaam du loo xam ne da ngay ñëw ba ci biir géew di tànt dara làmb heure boo ñëwee conférence la li nga jàng ngay tari li nga mën wax ko waaw Ama ku nekk xam na ne c'est un attaquant Ama day attaque koñe gagné waaw kon nag waroo ñëw ba bis bu tolloog ni Franc nga ñëw di changer stratégie parce que moom moo dugal Franc ci biir combat bi Ama démb bi arbitre sifflé mooy waru woon reculer Franc heure bu tegee tànk seere ko dafa war a xeex ak moom ñu weccante ay coups Franc bu reculer wul bu mu reculer ba keroog lu fay xew fa mais Franc li ma lay wax rek ku mu gëdd nga arrière moo la mën Franc ñoom ñaar ñoo bokk jikko waaw diriger lañ bëgg moom nag moo bàyyee Franc diriger waaw beneen bi ci topp mooy Franc dafa am force ci li may faral di wax ci côté gauche am kum fa bal naax dalay lalli bu la lalee da lay taf droite am loolu wax nañ ko waxati ko man su ma amee lenn lu may contesté Ama mooy même bu ko Franc de daan waru ko woon daan ci technique boobu parce que loolu waaw lalli boobu moom xam na ko keneen xam na ko ku nekk xam na ne Franc diggante ngemb ba poxotaan kenn mënu ko ci comme ci mënoo ko kon Ama Baldé waroon na sóoraale ne loxo Franc bi bu duggee sama fii dafa may lalli te bi mu duggee rek uniquement loolu la def te loolu yaakaar naa ñëpp moom la ñu waxtaanee mais nag làmb noonu la bët li koy fatt du ko gis xëy na bisu ñàkk la bisu am waaw parce que mbër buy ñàkk day doon cuune dëgg la waaw mbër buy ñàkk day doon cuune waaw ñu gis démb taxawaayu Pikine mën naa ne Pikine ak Guédiawaye Eumeu Sène nekk fii ñoom Baboy Balla Gaye ñëw à renfort képp koo xamante ne bi mbër nga nekk Pikine wala ñi nga xamante ne bi am nañu xam-xam buñ mën a yokk dara ci Franc ci Ama Baldé del si nañ démb ànd ak Ama Baldé gunge ko ci làmb ja ñu dem Ama Baldé nag gis nga démb li nga xamante ne bi wane na ko ñu bëree Pikine dana la démb dañ doon constaté ne Ama Baldé parewul à 100% yow est-ce que loolu yow da nga koy confirmer wala li nga gis ci Ama pare na waaw xam nga mooy li ma lay faral di wax rek heure bu defet ñëwee coow bari waaw fii booy raam di daan sax duñu gis sa soox waaye nag boo ne cocc daanu ñu ne dafa def nii dafa def ne mais damay ñëw di waxal li may wax rek làmb ak lii ñoo ànd Ama Baldé moo ñu gën a xam boppam parce que lu mu métti mi ngi bëgg a def 15 ans de carrière nekkatul leader bu ndaw xam nga c'est un champion Ama Baldé bu dee am na lu ko manqué xam na ko bu dee wér na xam na ko mais man li ma am lu ma koy conseillé mooy na toog waxtaan ak ay mbokkam mu xool li nga xam ne moo ko manqué mu dem liggéey ko ñëwaat parce que dafa am cër ci làmb beneen bi ci topp mooy Ama mbëru askan la Ama suñu borom daa am lu mu ko may muy lu jafe ci ay mbër Ama waa Pikine kese bëgguñu Ama làmb ko bëgg Ama day bëri mbër sax mbër bi bëgg ko loolu mooy yàlla la dafa am loo xam ne nag yàlla moo koy def Ama ñi ko bëgg dañoo bari parce que boo xoolee démb li ko topp ci doomu aadama li ko topp ci stade bi taaral na stade bi démb Pikine kese lañ jóge mais nag il faut que ñuy xam ne yàlla dara safu ko dëgg la yàllaay borom jaam ñi mooy xool ku ñëpp faral mu leen faral ka ko neex mooy ko neex lii yàgg na ci làmb waaw ñu gis lu mel ni comme la amoon ci diggante Franc ak Sokh moo dellusiwaat démb wala lu ko raw ndax démb Pikine dañoo feesal stade bi ak Parcelles ba stade bi dama ne la supporter yi Ama Baldé ñoom ñoo ëpp ci biir stade bi mais supporter yi Franc yi nekkoon ci biti jënd seeni ticket mënuñoo dugg kenn xamul lu mu toll mais lu mel noonu derby bu mel noonu parce que xam nga lu waral loolu mooy ñaari mbër yi dañu jaay bis bi li ñu jaayee bis yi mooy jàkkaarloo yi ñu am signature yi ñu am amul benn buñ ko ci yombalee ñëw nañ jaay ko wane li ñu war a wane ñëpp yàkkamti combat bi waaw moo waral bis yu mel noonu mais bu fekkoon ku nekk daa ñëw toog fi nga toog naan ko yaani ma maani la am na ñoo xam ne duñ jugee seen kër di dem stade mais ñaari mbëri gàcce ngalaama jaay nañ bis bi rempli nañ seen contrat Franc était le meilleur démb moo gagné Ama moo nekk perdant bi dañ koy encouragé mu dem defaru ji parce que lamb noonu la da ngay gañ wala nga ñàkk rek da ngay gañ wala nga ñàkk aussi tamit waa Pikine nañu xam ne yàlla nekkul leen fi ñoom kese da leen di may daf leen am ñeneen tey da leen di may suba mu xañ leen Ama boo calculer ay combat mu ngi ci presque ay 17 combat bu ci déggee muñal ñett la ci dégg
defalul yàlla lu tax mu may ko mu daan ay 15 ba 14 personnes xam nga ñi daanu it tooñuñu yàlla lu tax mu xañ leen làmb noonu la da ngay liggéey def li ngay yaakaar keneen liggéey def li mu yaakaar yàlla nag mooy xool la ka neex mu def ko jaam ñi il faut que ñuy nangu dogal waaw mais yow booy waaw mu ngi nii bu yàggee ci làmb dina dégg mu ñëw parce que nag tamit làmb noonu la da ngay daan ñii daan la da ngay daan ñii daan la waaw mais booy jàpp ci li nga xamante ne bi Ama manqué na ko ñu naan Ama dafa am lu mu manqué yow ci sa gis-gis Ama lan la manqué waaw man Ama su ma ko gisee ci am lu ma ko yokkal ci kii dama naan ko mu gën a liggéey mu gën a liggéey Ama bu fekkee man si sama gis-gis dafa am lu mu manqué coriace la manqué na yokk entraînement yi waa kay gën a mbëkkante yokk gën a contact contact bi waaw gën a contact parce que problème bi Ama am mbër yu mag yi ko am bari na waaw mooy mbër yu mag yi damay faral di wax ne leen lamb du Europe waaw du États-Unis du France lamb Sénégal la te kenn mës a gis arbitre sifflé mbër bi di soo wala muy appuyer avant bu arbitre sifflé da ngeen di leetoo kuuy taxar naa si ngeen jàppante kon mbër contact la premier secret mbër mooy mbër yi dañuy contact mbër yu mag yi problème bi ñu am mooy bu ñu parewul combat du ñu contact man Ama su ma amoon lu ma koy conseillé mooy na dellu takkaat sërëm gën di contact parce que Ama Baldé bu paree dëgg góor buñu ko loolu ku ko faral ku ko faralul ñëpp xam nañ ko mais munoo Franc munul di contact plus de 10 ans waaw xaarul am combat xaarul ñàkk am combat yow booy préparé combat nga bëgg di contact kooku mun leen yem pour dire vrai yaa ngi dégg Ama Baldé nag amul luñ koy wax mbër la xam na li maye doole xam na li mu war a def na ko def na takkaat sëlam ànd ak ay jarbaatam ak ay rakam contact dajale mburu Pikine yi nii ñu ko defee waaw buñ ko continuer balaa ren di déwén Ama bi ñu xamoon mu ñëwaat mais Franc ginnaaw bu mu amee ndam ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé Franc fan la jëm tas na Pikine de waaw Franc defatina jaloore ju rëy de defatina jaloore wan na ne xale laate dama bokk ci làmb te aussi il faut que ñu xam ne làmb dafa commencé woon di manqué mbër yu mel ni Franc dafa commencé woon di manqué ay poids lourd demoon nañ ba ñett ñooy bëri wala ñeent ñooy bëri seen biir 10 ans ñoom ñooy weccoo di bëri léegi nag gis nañ ne Franc mi ngi yéeg waaw rëg-rëg yéeg na kon Serigne Ndiaye gars yi ñu ngi koy xaar keneen ak keneen bu ko defee làmb lay ubbeeku parce que ñooñu tamit dañoo am cër ci làmb mais Franc fi mu mën a dem bari na Franc fi mu toll nii fii nii kud kaa kud ku ko bañ ci làmb da nga koo ragal Franc ku ko jëlul da nga koo ragal muy diggante bopp ba génn waaw muy diggante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Balla Gaye Sa Thiès Tapha Tine ku ko ci jëlul da nga koo ragal waaw Balla Gaye am na combat mi ngi ci combat am yaa ngi dégg Eumeu Sène amul combat waaw mook Franc mën na taxaw comme mook Alioune Seye taxawul Sa Thiès amul combat mook Franc lamb la Tapha Tine amul combat mook Franc lamb la lamb ju neex la mais Sa Thiès est-ce que Franc dina nangutee bëre ak moom parce que comme da ko waxoon kaa ñu bëri Sa Thiès bañoon a bëre ak moom non loolu nag Franc mënul bañ Sa Thiès ñun nañu bàyyi loolu bu dee làmb rek comme xam nga Ama dafa am lu mu wane ci làmb mooy bi mu demee ba yàgg ci làmb xam na ne tànk yi ma doon doxee nekkatuma ci làmb da ngay am xaalis parce que le temps passe trop vite làmb dafa noonu loo xam ne sportu xale la dëgg la juróomi at yu ne kenn xewi keneen ñëw ay xale màgg fekk si leen man Franc fii may wax ak yow dafa war a am xaalis si làmb te pour mu am xaalis si làmb mooy bàyyiwuma fi kenn képp kuñ ma fay kase bu baax te ngay sama naataango ci làmb damay bëre ak yow parce que ñi ma fi lim ñëpp kooku ci gënu riis palmarès Franc gënu ko riis mais Franc moom nee na samp na saisam biir Pikine de moom laa la wax tey Pikine Boy Niang moo ko fa dese Eumeu Sène yaa ngi dégg bu ñëwee Guédiawaye dafa am ay adversaire waaw Sa Thiès Alioune Seye Balla Gaye numéro 2 Lac de Guiers ñoo ñëpp ay adversaire am potentiel lañ nga ñëw ci Tapha Tine daj dëpp gi adversaire am potentiel la Franc fi mu toll dafa bokk ci làmb Franc dafa bokk ci làmb mooy Franc tey fi mu toll làmbam naqariwul ndax ku bañ sa morom nangu waaw koo seeti mu lay làkk daadaa demal seeti ka ca des mais tey Franc Eumeu Sène est-ce que ñor na xomb ànd nga ci combat boobu waaye man amul lu ma ciy choisir rek lu kenn déggoo li ma la kenn mënatul bañ Franc parce que Ama Baldé amul mbër buy takk sër bu mun a bañ Ama ci làmb Franc nag bu ne maa daan Ama kon kenn mënatu koo bañ ku ko bañ danga koo ragal lay jeex na waaw
lay jeex na jërëjëf coach Mbaye waxtaan wi neex na sant bu baax rek gërëm la rek di wax gars yi wéy di abonné rek di aimer di partager mu gën a yaatu Mbaye ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan rek. waaw ñuy santaat yàlla di julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanalaat suma kilifa yi di ñaanalaat suma yaay ak suma baay yàlla na seen fan gën a gudd ñu dund ba fekkee seeni njëriñu sët waaw ma leen koy ñaanal di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg comme niñ koy waxee rek di ñaanalaat suma gaay yi nga xam ne nekkuñu fi dañoo voyage yi li ñu uti yàlla na leen ko suñu borom yombalal ba nu ñibbiseeg jàmm di ñaanalaat ñi tëdd ci lalu hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp ñi caabi féetee ginnaaw ñu dellu ci seen i njaboot di ñaanalaat luy daw di yàlla na leen yàlla yërëm amiin waay xare leen aljana amiin yaa rabbal waaw jërëjëf coach Mbaye kontaan nañu baax sama gaay yi comme noonu lañ koy defee rek di leen toppal waxtaanu lamb chaque jour incha allahu rabbi bàyyi leen xel la seen leader Active People ngeen wéy di abonné di aimer activer cloche bi ndax bépp émission boo xam ne jàll na rek ngeen mën cee jot en temps réel jaa ngeen jëf sama gaay